أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu santee sunu boroom mi nu may ñu fekkee, ndax bu ko neexan du nu fekkee te defalun yàlla sunu boroom dara li tax mu bàyyi nu fi, kon ñu koy sant ci may gi mu nu may ñu dund fekke ajuma ji. ñi nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala dogal na ñu jiitu, ñàkk fayda taxuleen a dem, ñàkk man-man taxuleen a dem, ñàkk xam-xam taxuleen a dem. sunu boroom rekk la soob ndeysaan mu yóbbu leen, ba tax na moom mi leen yóbbu yal na leen yërëm te jéggal leen. mbokk yi, ñoo ngi nuyu di ziyaara mboolem jullit yi nu jàkkaar lool, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam mag moo xam ndaw, di sapoo ñépp nag. di nuyu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. ñu tudd ci ñennet rek, bu nu tuddee ñenn ñi den yóbbaale ña ca des. ki ci bopp bi ko mel ni sëñ Muntaxa, yal na saa borom doole guddal fanam te yokk wéram. di dem ba Tiwaawan di nuyu di ziyaara alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu fekk fan yi ba mu dund lu bari bari bari. naka noonu lañ koy def mboolem fu xalifa généraux nekk ci réew mi rek, Njaasaan nag Medina Baye ak Kawlax ak Cenaba ba ci Léona ba ci Medina Gunaas ba ci famille Omarine, bàyyiwunu benn xalifa diine. képp ku ci yore sa ndono maam rek ñoo ngi lay nii di la ñaanal ndono loolu nga yor yal na ci yàlla jàpp. di nuyu kilifa aada yi, te bu nekk kilifa aada yi ki nekk ci bopp bi muy ar-rais muy Seydi Macky Sall, moom ak ñi mu àndal réew mi, bàyyiwuñ ci kenn. képp ku nekk di liggéey rek, moo xam police la moo xam douane moo xam ku mën a doon rek, te askan wi rek ñor la, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. bu nu paree ñuy dem mbokk yi nga xam ne jiitu na ndeysaan, ñu leen di fàttaliku, parce que ñoom mënatunoo def lu leen jëriñ. ñun ñu nu bàyyi ginnaaw rek ñoo leen war di leen gëstu. ba tax na sax sallallahu alayhi wa sallama jàngale ci ni boo rombee ay armeel, sinon nga dem ci armeel yi, bala ngay dugg na nga leen nuyu, ndax ay doomu aadama lan comme yow, fii leen nekk ndawoon ak yow, te boo leen nuyoo dana lay fay, te nuyu gi nga leen di nuyu boo paree na nga leen ñaanal yàlla.
ndax ñoom dafa nu nekk ñoo ngay dund la ñuy dunde foofu nag mooy leer rido bu woyof moo dox suñu diggante ñoom ñun ñoo leen mënul gis mais ñoom ñoo ngi jàkkaarloo ñun di nu gis loolu fii ci àddina sax ñu ci bari wane nan ko ba tax na ku nekk war na ko gëm gis nga ki tent weeru otoom bu nekkee ci biir moom ci biir oto bi moom daf lay gis yow mi nekk ci biti waaye yow mi nekk ci biti yow mënoo koo gis loolu mooy ñi nekk ci biir suuf ñoo ngi jàkkaarloog ñun di nu gis boo nee tag ci armeel yi nuyu leen booy ñëw gis nañ ni nga mel gis nañ li nga sol xam nañ góor nga wala jigéen kon bu ko defee ñi jiitu nekk ci armeel yi suñ mbokkom bépp jullit yal na leen sunu boroom subhanahu wa taala dolli leen jéggal te dolli leen yërmande képp koo xam ne aman nga jéggal yal na ko yàlla yokk waaye képp koo xam ne dalaa fekkan ci yenn situation yal na ko yàlla teggi barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu boroom subhanahu wa taala moo ni ku mu xañul ñaan rek xañu la nangu sunu boroom bu la xañul pour nga ñaan ko kon xañu la pour mu nangul la sa ñaan ba tax na way daw lii ndeysaan sunu boroom mi am njéggal ak am yërmande yal na leen doole yërëm doole leen jéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp dañoo toog di xaar rek ndeysaan fa nekk barzaq la tudd du yowmal xiyaam de déedéet barzaq la ñoom barzaq la nekk te dina toog di xaar yowmal xiyaam ñëwagul yowmal xiyaam mooy bis bi nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala ci lay àtte ku nekk mu jox la sa bulletin bis boobu ñëwagul bis boobu waa Makka yi danañ ko laaj sax sallallahu alayhi wa sallam yasalunaka ani saati dana la laaj bisu taxawaay ba bisu réglé ba mais nee leen loolu ci loxol yàlla la nekk fi ma anta min zikraha innama anta munsirun man yaxsaha wallaay ndeysaan kon mbokk yi ñi jiitu ñoo ngi tëdd barzaq toog dinu xaar te ñu nit dañ leen di fekki nag xawma kañ la waaye dañ leen di fekki insha allah ndax kenn ku nekk contrat boobu nga signé woon ak sunu borom subhanahu wa taala contrat ba moo xam nombre at ya dara du ci yokk waaye dara du ci wàññeeku ndax na la wóor ni doomu aadama bi mu nekkee ci biiru yaayam ba am 4 mois te la sunu borom subhanahu wa taala ñëw pour signer moom contrat nag moo xam ca wërsëg ci wér-gi-yaram ci ay jaar-jaar ci ay nattu ci lu mën a doon ba ci dund gi mu war a dund ci kaw suuf ci 4 mois yooyu bi mu matee 4 mois rek ci la sunu borom taxaw bind kañ la war a ñëw àddina ñaata temps la war a def àddina ñaata la fi war a am ci wërsëg yenn situation la fi war a jànkonteel la ko sunu borom subhanahu wa taala bind loolay tax ba wërsëg wi sunu borom subhanahu wa taala bindoon bu demee ba jeex rek retourné rek moo fi des muy dellu wuy ji sa borom moo tax gan googu sunu borom subhanahu wa taala di am waaye muy malakatul mawt jamono yi muy ñëw ci yow di la annoncé di la wan ni kat contrat bi nga xam ne ak sa borom presque jeex na li ci des bëriwul moment yooyu ñaan googu nga koy ñaan naa ko law la axarta nii ay bu fekkente ni doonte ni sax
man nga ma may tuuti rek ma dundaat ko. mu ni la bañuma ko waaye wër naa adduna bi ba mu jeex gisatuma góoxu ndox boo fi war a naan wërsëgu ndox mi ngi fi aman jeex na. mu ni la wër naa adduna bi ba mu jeex gisatuma fi benn pepp ceeb wala benn pepp dugub boo xam ne waratina dugg ci sa gémmiñ. yow ci sa bopp sa jëmm moo amatul place ci àddina bi. pour wax la bu contrat bi jeexee rek dara du ci yokk. moo tax mbokk mi tànk yaa ngi dund rek xamal ni sa wërsëg jeexagul mais ku sa wërsëg jeex nga wujji sa boroom. tànk yaa ngi dund suñu borom nga la may ngay nokki di wax même boo mënut a wax tama ne noyyi sax nga xam ne yaa ngi dund kon wërsëg wi des na. bul korose say loxo ni man daal mënumaa am dara wala mënumaa def dara déedéet tànk yaa ngi dund rek wërsëg bi des na. ba tax na way daw lii yal na leen suñu borom jéggal te yëram leen ndeysaan ñi caabi féete ginnaaw it nga xam ni nattu la. am na ñoo xam accident leen fa yóbbu am na ñoo xam dañ leen a tooñ sax yóbbu leen fa am na ñoo xam ne ñoom tey leen fa yóbbu waaye ala kulli xaalin lu ci mën a am rek képp ku sunu borom nattu nga nekk fa yal na la génnee te boo génnee yàlla woo fa delluwaat. waaye feebar yi nga xam ne ñoo nekk hôpital sinon feebar yi nga xam ne nekku ne hôpital mais ñoo ngi ci biir kër yi wala ñoo ngi ànd ak moom ci seen biir néeg donte ni dem nañ ba ñoom sax amatuñu yaakaar parce que médecins yi dem na ba ñun mënuñu ci fa seen xam-xam yam parce que sunu borom subhanahu wa taala mooy wax loolu ni wa ma utitum min ilmin illa qalila mu ni tuuti laa jox doomu aadama ci xam-xam ba tax na doomu aadama bi xamul yàlla nee na tuuti laa ko jox. ñu ne masalan yow mu jël benn pusa dugal ko ci géej boo ko dugalee lay topp ci pusa bi ci ndox lu tol noonu xam-xam su tol noonu la sunu borom jox doomu aadama bi te moo ne léeg-léeg nga gis koy fëgg dënnam nan dama am xam-xam te sunu borom jox lu tuuti kalamtaan ndeysaan. ba tax na way tawat yooyu it nag sunu borom subhanahu wa taala yal na leen jéggal yal na leen yëkkati te bu leen yëkkatee yàlla bu mu leen tëral képp ku am lu la jaaxal ba tax ba mënoo nelaw yal na yàlla dindi njàqare boobu nga nelaw ba biddanti. bu ko defee mbokk yi xam naa ñu dugg ci sunu thème muy xam sa diine. tey nag ñu nekk ci weer woo xam ne àddina bi yëpp yëngu na waaye olof ndeysaan dafay làkk mais li muy làkk ñaaree lu mu la wax rek mooy wax ni xaw ma lu yëngu lu ne rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. muy 31 décembre weer wii di décembre nga xam ne xew-xew bu rëy moo ci am. sunu boroom am lu mu ci def te li mu ci def nag mu bëgg doomu aadama yi réfléchir ci di ci xalaat pour seen iman gën ci yokk pour ñu gën a am taqwallah muy gën a ragal yàlla muy gën a jaamu yàlla gën a moytu li sunu boroom subhanahu wa taala tere. weer wi
ñu ciy fàttaliku ñaar ku jëkki ki gi muy sunu yaay Mariama moom ak doomam ja donte ni doom ja sax mu yëngal te yëngal bi am na ñoo xam ne seen yoon nekku ca waaye ñu ci gën a sonn ba tax na fi na masalan nga xool mbedd yi foo génn ñoo ngi ko décoré place yi école yi yépp waa donte ne xay saada ndawul yàlla la ñun dañu koy gëm parce que jaamu bi yàlla la yàllaa ko yónni te moo wax ci alquran ni sama yonent yi amu leen droit weddi ci kenn donte ni sallallahu alayhi wa sallam la lu joxoon ñi topp leen ko te diglu ko waaye amoo droit weddi Suleymaan waaye amoo droit weddi Muusa naka noonu mais Seydina Isa amuñu droit weddi ko Seydina Isa jaamu borom bi la ndawam la moo ko yónni gëm nañu ko te nangul nañu ko ni ci yonent yi la bokk waaye 24 beeg 31 bi nga xam ne ñun julliti ñoo ngi ci sonn ci façon bu nekk nit ki la ni utal suñu doom ay cadeau ni bi ci desit mooy at mu bees mi ñun loolu du suñu wàll te mu ñàkk a doon suñu wàll teewul ñu gëm yonent yàlla Isaa xam ne yàllaa ko yónni woon joxoon ko téere nag maa ngi koy wax tey ci bëccëg ñu ma àndal leen benn waxtaan ma ni leen ñun li nu waral muy pour même sax sunu doom yi mën ko xam ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale ni addibu awlaadakum ala salaasa ñu ni ko ban mu ne qiraatul qur'an ñu ni ko ak ban wa hubbu nabiyyikum ñu ni ko ak ban mu ne wa hubbu ahlu bayt ki gën ñépp te yàlla yónni ko ndeysaan ko fiyaase ko ba yónni ko ci àddina bi yépp ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn zone lan la yónni moom rek la yàlla yónni fépp ci ñépp ndeysaan ngir matam ngir xam-xamam ngir dalam ngir jikkoom ju rafet ngir yitteem ngir mën a maslaa ngir mën a muñam ngir lan njàmbaaram kooku beneen affaire la léeg-léeg man wi du ni bëgg Seydina Muhammad ñu tudd ko nga tàllal def nii wala ñu ni Seydina Muhammad ngay jug di naan ndox mu tàng sinon ñu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yëkkati sa alal di joxe bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dangay seet jikko yi mu yore woon jikko yooyu nga jëm ko jël di ko adapté ci sa bopp
weer wu ne nga fexe ba jéem a jël benn jikko dund ko mooy ko mën na muñ la jéem a la jël jikko muñ ci moom chaque mois nga jël benn jikko ci Seydina Muhammad ndax loolu muy bëgg ko mooy ki nga bëgg danga koy toppandoo nga def ko at mi di nga am ci moom 12 jikko jëlal bu mel ni muñ fexe bay mën a muñ nag kun koy wax lu mettee tax ñu lay wax muñ moo xam sa doom tooñ la moo xam sa soxna wala sa boroom kër sinon sa dëkkandoo nga jéem a muñ boo jëlee muñ ba man ko nga jël baale fexe bay doon képp ku la tooñ rek nga baal ko di ko topp ci jikko yooyu sallallahu alayhi wa sallam amee boo paree nga teg ca maslaa mooy ku mën na maslaa la ku mën na rafetal la jikko yooyu nga fexe ba jël ko ci moom loolu mooy bëgg Seydina Muhammad loolu mooy bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fexe ba jël nag boo paree lu mel ni njàmbaar ga moom nag nee na jàmbaar dëgg du yanu nit teg ci suuf jàmbaar dëgg du ci gaaw a dóor jàmbaar dëgg du ci gaaw a réussir du jàkkaarloog sa noon rey ko moom nee na jàmbaar dëgg mooy ko am sago kon nit bu amul sago rek du nit parce que sago mooy nit lu mën a am ci àddina rek nga ni tekk lu mën a lu àddina bi yëngu-yëngu nga ni tekk am na ñoo xam ne seen doom bu xeexan sax amutum sago te ñàkk sago mooy tax nit ko wax lu muy rëccu wala mu def lu muy rëccu moo tax nag mu ne laysal sadiidu bi suratin innama sadiidu man yamliku nafsuhu inda al-ghadabi wallaay ndeysaan nee na njàmbaar nekkul ci lewaatu nit ki beleese ko mbokk mi gis nga sallallahu alayhi wa sallama bu la musaana jekku daf lay jekkal laa ilaha illa allah bu la musaana jekku daf lay jekkal waxuma jekkali de daf lay jekkal mooy daf lay rafetalal ma jox la ci benn masalan soxna Abu Lahab feebar na muy Ummu Jamil te Ummu Jamil moomu moo daan bele di sotti ci buntu këru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su bu footee sotti ci yoon bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar pour dem ci jekka ja pour julli ji muy jël ay dig ay bant ay kàmb di ko ci teg bu musaana dajeek moom ci mbeddi màkk yi di ko kokkali naa ko sa jinne ji daan ñëw ci yow xanaa ñëwatu wala mi ngi ñëw ba léegi mbokk mi xoolal jëf jooju sallallahu alayhi wa sallam toog 3 jours gisu ko mu laajte ko ñu ne ko dafa feebar
mu jënd ay teraangaam di ko seeti ngir lan dafa feebar, ngir lan dëkkandoo la. Abu Lahab borom këram dégg ni sallallahu alayhi wa sallam day ñëw këram, te moom Abu Lahab tëru na fu ne pour bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais benn mujj ci réussir. bi mu déggee loolu nag ci la kontaan, mu ne kon li ma doon lijjanti yépp nag tey lay réussir, comme que tey dina déparé këram ñëw sama kër, xaaral. ñëw ba ci buntu këram moom Abu Lahab mu gas fa kàmb gu mag, kàmb goo xam ne longueur bi war na dem ci 12 mètres. waaye bi mu ko gasee mu jël ay bant tasal ca teg ca benn carton bu ndaw sotti ci suuf. lan mooy yéeneem sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ba war a traverse rek bu jàllee daanu ci biir kàmb gi mu suul ko. mais comme que sallallahu alayhi wa sallam soppe borom bi la, te donte ni Ummu Jamil mi muy seeti moom lu ñaaw ak lu bon rek la koy jiyee, waaye moom xoolul ci Ummu Jamil, moom du fayantu, xam na ni Ummu Jamil li mu am lay joxe, moom sallallahu alayhi wa sallam mbaax la am, mbaax lay joxe. mu déparé këram jël li nu war a jël kuy seeti nit, ndax ay nag moom moo digle nii, mu ne ku feebar na ngeen ko seeti, sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. bi muy ñëw bay bëgg agsi ci bunt bi ba des ay quelques mètres, sunu borom yónni Jibril ni ko soo demee nee ko sëggal ci nopp sallallahu alayhi wa sallam ni ko eey ba mu dégg la, nga ni ko bu ma àgg. Jibril ñëw wax loolu sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa borom di sama borom di sunu borom ñun ñëpp nee na bul àgg kër Abu Lahab. mu ni ko borom bi jug naa ba pare te jël naa décision bi, mu ni ko ala kulli xaalin daal bul àgg. mu ni ko waa yow mi ma tere ba ni ma bul àgg wax ma lan moo tax bokk. te Abu Lahab moom ba mu gisee kàmb ga ma nga toog jàkkaarloo kàmb ga te diggante ba teg benn séesam toog di xaar rek ngàbb benn peelam di xaar rek rasulullah yi daanu ci kàmb gi rek mu gaaw sotti suuf. bi mu ko séenee muy ñëw ma nga kontaan ndeysaan di xaqtaay, mu ne sama pexe yi ma yàgg bëgg ay at tey jii lay sotti. mais sunu sallallahu alayhi wa sallam comme que ci ndigal lay dox, sunu borom jox na ko ndigal ni ko retourné mu tourné. léegi moom Abu Lahab bi mu gisee rasulullahi tourné dafa tiit, mu yàkkamti di ko dabu naa ko agsil, mais yàkkamti googu mu ko doon dabu moom fàtte na ni dafa gasaleen kàmb sallallahu alayhi wa sallam ci buntu kër bi, moom Abu Lahab moo ci daanu. bi muy dabu si Seydina Muhammad naa ko yéy di daw di ñëw ba tolloog buntu kër bi fàtte na ni moom moo fi defan kàmb googu, moom dafa daanu ci biir kàmb gi. waaye bi mu daanoo ci kàmb gi mbokk mi, ku mu tàllal loxo rek pour nga mën koo aider pour génn ko, soo dikkee rek Abu Lahab day mel day gën a yokk ci biir, sa loxo du ko jot. pour wax la ni la rasulullahi ku mu jekkul daf lay jekkal, dafa lay jekkal
diglu li mu wax baax bu la jekkoo daf lay jekkal moo dikk ba tolloog moom may ko loxo ndeysaan jàppale ko jël kaalaam Abu Lahab jàpp ci pour mën a génn mais xoolal yéene bi ko Abu Lahab doon pare pour wax la ni moom ku mu jekku jekkal la waaye am na ñoo xam ne buñ la jekkoo dañ lay jekkali te loolu du jikko bu rafet ak yeneen yu bari xoolal ki ngàbban jaasi fekk ko muy nelaw ci taatu garab gi mu xàcc bu ko rey ni ko nag tey lan moo dox sa diggante ak ma rey la bëggan rasulaay perte nga moom naa ko kat nangam mais ci gëm yàlla ga dëgër ko mu ne ko yàlla sunu boroom waaja lam doon séntu amu ko ci moom mu tiit ba jaasi ji wadd mais rasulaay bi mu fare jaasi daf ko jéggal mooy jekku na ko waaye da koo jekkal xoolal waa Màkka yi ko génn woon bi mu ñëwee ak dooleem ñu yaakaar ne day fayu mu ne lu ngeen yaakaar mu ne libéré naa ñëpp topp ma kenn dara kon yow mi ni bëgg nga rasulullahi mooy sa royukaay moom la yàlla yónni ci yow mooy sa yonent moom ngay déglu te di ko topp jéem a la jël ay jikkoom waaye du caagi nag rasulullahi ngay yuuxoo ko daanoo ko say déedéet seetal jikko yim daan dund nga jéem ko dund loolu mooy bëgg rasulullahi moom rasulullahi nag moom la yàlla yónni ma rek ci àddina bi yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw jinne ak doomu aadama waaye ma dellu soon mel leen weer wii ñu nekk xale yëpp xam ko ñëpp naa Noël ñëpp te moom rasulullahi mu jàngale wan ni na ngeen fexe ba jàngal seen doomi alquran ndax ñett la waxaan bi jëkk mu na ngeen fexe ba jàngal seen doomi alquran parce que pour ñu jàng alquran farata la parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ni yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran wa ahlikum buubu nag moytul leen seen bopp safara te moytul ko seen njaboot te sa njaboot boo bëggee mu moytu safara mooy na jàng lan lay jàng alquran bu ko jàngee ba xam ko li sunu boroom digle ak li mu tere ak xam dëgg-dëgg kan mooy yàlla dina topp yàlla dina gëm yàlla te dina jaamu yàlla te lu yàlla tere dina ko bàyyi parce que alquran mooy guide bi lay orienté pour nga jub moo tax mu ni jàngal leen seen doomi alquran bi mu ci jógee moom rasulullahi deuxième bi mu ni jàngal leen seen doom yi pour ñu xam kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ñu bëgg yonent bi mais pour ñu bëgg yonent bi dañu koy xam wa hubbu nabiyikum fexe leen ban bëgg seen yonent mais est-ce que kenn mën na bëgg loo xamul kon dañ leen di jàngal ñu xam yonent bi des mu ne fexe leen ban xam waa kër yonent bi muy ahlu bayt bokk na ca xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallama masalan lu mel ni weeru gàmm bu ñëwee weer woowu ñun julliti ñun ci lan waral na def suñuy cadeau ci lan waral di décorer tali yeeg lépp ak suñuy kër ak lépp ban xam ne loo xam ñu ne parce que weer bi ci la sallallahu alayhi wa sallam judd woon mais lii ñoo ngi ci bokkandoo te bokkuñu ci chrétiens yi ñoo ko moom waa ahlu kitaab mais fi mu ne julliti ñoo ci gën a sonn marché yi foo dem mi ngi fees dell ñoo ngi def lu mën ak lu mënul te donte ni def gi du farata sax mais xale bi gën a wax boo dee ak moom ci sumu la Père Noël xaw ma xale même xale buy def 2 ans te ni muy xamee Père Noël mais est-ce que du woon ci weeru gàmm lan war a na def ñun comme signe bi ba tax sa doom mën a xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba boo nee Seydina Muhammad li mu tuuti tuuti rek mu ni sallallahu alayhi wa sallam mais sunu faiblesse
sunu complexe sunu toppandoo sinon même buñ ko deful ci weeru gàmmu ñu def ko ci weeru koor weeru ramadan sax yaa xayti muy weer wi di décembre nag jigéen bu sell bokk ci jigéen yi gën ci àddina yi ci àddina bi ndax wax na ni jigéen yi ñi gën ci àddina bi ñii la sayyidatna Asiya nekkan soxna Firawna jabaru Firawna sayyidatna Khadija sayyidatna Maryama am na ñu ne Fatima ñu ne Aysa mais li gën a wér moom sayyidatna Maryama moom bokk na ci sayyidatna Asiya bokk na ci jigéen ñi gën ci àddina bi pour wax la jigéen mën na am lu ne jigéen mën na doon lu ne sayyidatuna Maryama mii nag moom rek ci jigéen moo aman loo xam ni gëmu ni beneen mbindeef am na ko moo nekkan ci kaw suuf dundam di jóge àjjana ngir selluteem yiwam sàmmoom ragalan yàllaam moom sayyidatuna Maryama mu doon jigéen bu yiw bu dal mais Maryama nii nag Imran moo nekkan papaam yaayam tudd Hannatu Hanna nag moo niséran ni sunu borom subhanahu wa taala bu ma dénkee doom de dinaa ko delloo mu nekk ca baytul maqdis di liggéeyee jàkka ci mihrab bi mais nisar googu nga xam ni Hanna nisaran na ko moo tax même boo nisaree na nga ko àggale boo ne su ma defee nangam dinaa def nangam na nga ko def soo ko deful da ngay am bakkaar alxuraan mi ngi naan yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sarruhu mustatira nisar das koy mottali ba ci gis nga sax bàyyi Seydina Muhammad muy bàyyi Abdullahi li tax moo nekkoon fukkil ben war a rey ci Niger la jógee woon muy bàyyam Abdul Muttalib donte ni bi mu paree ba bantal yam ko doon bantal di ko topp ba nu indil ko ba ay gëléem la ko bu ay bakkani gëléem la ko mujj wutaatal pour wax la rek ni la Niger moom danga koy àggale su ma defee nangam dinaa def nangam soo defee defal soo deful it nag it da ngay am foofu bakkaar ba ci Niger nga noon sama soxna soo ma defee nangam mooy sa fase su ko defee rek fa sama day tàbbi soo ma defee nangam mooy sa fase masalan heure boo demee parcelle rek xamal ni mooy sa fase boo demee parcelle rek mooy fase naa la lu mu yàgg-yàgg boo demee parcelle rek fa sama tàbbi na Niger lu mel ni ngay lijjanti dara ni kayit bii may lijjanti ba ma ko sunu borom mayen dinaa woor ñetti fan kon dinaa wooral yàlla ñetti fan kayit bi boo ci jotee rek da ngaa war a woor ñetti fan
waaye ñu cëpp dañuy Niger pour seen soxla faju ndeysaan waaye bu fajoo feneen daf ko walu ndeysaan pël bi ñu ni dafa am doom ji feebar mu bëgg ko lool nag feebar ba sonn lool mu ni maa ngi waat ni de sama doom jiit bu jugee ci feebar bii dinaa ko yóbbu daara ba mu jàngi alquran soxna sa dégg ko mu yaayu xale bi feebar ni ko sama doom du dem daara de parce que daara dañuy dóore mu ne ko man damay nax yàlla rek ndeysaan dégg ma jooju wax ndeysaan mu ni ikam moom dafay nax yàlla pour wax la Niger moom boo Nigeree na nga ko matal bu doon Niger ku dee sax nañ ko mottaleel ñu bàyyi ay doom nañ ko defal ndeysaan waaw xanaa nag Nigeran nii moom bu amee doom dina jël doom ji yóbbu ko ci baytul maqdis ci jàkka ji mu nekk foofu mu def lool rek pour jaamoo ko yàlla pour sante ko yàlla pour gërëme ko yàlla soxlul ci doom ji dara moom daal doom de ko jël rek delloo ko borom bi ko joxoon ah mais bu loolu amee suñu borom natt ko mu ëmb bi mu ëmbee moom yëg na ni ëmb na mu am doom suñu borom ñëw ne ko salaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam wa rahmatulah mu ne ko loo waxan yaa noonu soo amee doom de mu ne ko mais yàlla man jigéen laa am te jigéen nag góor da moo ne bokkunu alxuraan la ko wax de te donte ni moom ba muy Niger moom góor la jàppan pourquoi parce que góor a nekk ci jàkkaay mu ne jigéen la de Mariama sax laa ko tudde te yàlla mi muy wax ni jigéen la yàllaa ko gën a xam ni jigéen la ndax yàllaa ko def jigéen waaye ca gëmam nga yàlla ca ragalam nga yàlla moom mottali nisaram jël doom ja yóbbu ca mihrab ba dégg nga alxuraan bi la ko nettali nag naa la inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ali ibrahim wa ali imran ala alalamin dégg nga mais li ñu ci te dëgg-dëgg mu ni is qaalat imratu imran rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharraran maa ngi nisar ni li nekk ci sama biir bii de pare naa pour jox la ko ngir jaamoo la ko te booba li nekk ci biir ba xamagul lu mu doon waaye falammaa wada'tuhaa qaalat rabbi inni wada'tuhaa unsan sunu borom jigéen la de doom ji mu am de jigéen la wallaahu a'lamu bimaa wada'at mu ni laysa zakaru kal unsaa góor ak jigéen du nu benn ci solin du nu benn ci waxin du nu benn ci taxawaay dégg nga góor ak jigéen yamul xataa ci miraas sax tullewuñu cër mu ni wa inni samaytuha Mariama waaye nag man nanga ko tudde Mariama nag ndeysaan mu daal di àggale nisaram nag jël Mariama yóbbu Mariama nekk ca mihrab ba di toppatoo jàkk-jàkk yépp ak jaamu yàlla nekk ci ñëwul ci dëkk ba mukk waaye li ci gën a yéeme ci lii Mariama li mu am nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni ñaar kese ñoo ko amul mu ni bépp doomu aadama bu juddu rek Iblis ñëw na tut la baaraam ci sa jumbux muy jam la ba nga yuuxu mu ni loolu sayyidatuna Mariama rek moo ko amul ak doomam ji tudd Isa xoolal ma boobu ngëneel doomu aadama bu juddu rek Iblis ñëw na
jël baaraamam boobu jam la ko ci sa jumbux ba mu metti ba nga jooy ba nga yuuxu ba ñépp dégg jooy gi ni yaay Mariama rekk la ko deful loolu li muy jàngale yaay Mariama mucc na ci seytaane mucc ci pexam seytaane nga xam ni moom seytaane jigiwu ko fenn sax ba koy fexeel bu dee ñu des nag seytaane du mus di jug ci ñun xanaa kay ñuy bëre ak moom rek tey ñu daan ko fii bu subaa mu daan nu fële ñuy ànd ak moom di jug ko daanu rek mais yaay Mariama sayyidatuna Mariama mucc na ci ndeysaan mu nekk ci mihrab bi moom yaay Mariama di sellal di jaamu yàlla ba bis sunu boroom subhanahu wa taala yónni ci malaakaam yooyu benn mu fekk ko fi mu taxaw mu ne ko yàlla ma yónni de dama ñëw pour may si la doom yaay Mariama yuuxu jël loxo yi teg ci nopp yi naka laay amee doom te man dugguma ci néegu sëy alxuraan la koy nettali mu ne ko man naka laa mën a amee doom ndax man aw ma boroom kër te duma caaxaan katit nag duma fo lii tax nit am doom defuma ko te duma ko def ni ko yal na ma yàlla musal ci yow bu fekkente ne ragal nga yàlla ci foofu ñu ni taqiyu boobu mu ko wax yenn firikat yi mais yooyu ñu ni taqiyu jamono yooyu benn waay la woon benn kàccoor bu doy waar bu daan wëndeelu ci foofu daan agressé jigéen ñi di leen tëdd di jël seen alali seen takkaay yi ñu ne kooku tudd taqiyu mu ne ko yal na ma yàlla musal ci yow bu fekkente ni yow yaay taqiyu mi may dégg am na ñu indi firi boobu ñu ni déedéet dani ko yal na ma yàlla musal ci yow bu fekkente ne ragal nga yàlla ndeysaan mais fi mu taxaw di wax ak moom te booba Jibril la ñuy waxante te ñoom ñaar rekk la fala ko Jibril ëffee ci jumbux bi ci biir bi mu daal di jël ëmb bi ko Jibril ëffee ci jumbux bi donte ni ñenn ñi nee na gémmiñ gi la ëff mais ci jumbux bi la ko ëff mu daal jël ëmb ci sensé comme doomu ëmb mu sentir ni moom jël na ëmb moo tax mu ne problème Mariama boo ko bëggee dégg mu ne waskur fi kitaabi Mariama is intabasat min ahliha makanan sarqiya wa taxassat min dunihim xijaban mu ni waaw fa arsalat ilayha ruuxana nee na ma yónni ci malaaka yi kenn fa tamassala laha basaran sawiyan malaaka mi yor jëmmi doomu adama parce que doomu adama mënul gis malaaka xaqiiqan parce que malaaka xaqiiqan ni ko yàlla bindee dafa yéeme ci melokaan xataa Jibril bu daan ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam day yor beneen melokaanu doomu adama ci xarite mi léeg-léeg moom may jël sax melokaanu Aboubacar ba benn bis sallallahu alayhi wa sallam mos na ko demandé ni ko dama bëgg
gis la xaqiiqan ni nga mel dëgg daal sa melokaan dëgg mais keroog Jibril benn el bi mu ko génne muy benn laaf boobu muy naawee beneen el bi ci des mënul tàlli pour xaju ci àddina bi keroog rasulullahi bi mu ko jàkkaarloo kanam gi ni mu mel dafa daanu ci suuf xam pour walla ni malaaka dafa yéeme xataa Jibril bu la ñëw ci yonent bi da daan sensé ndax mbokk mi malaaka am na ci ñoo xam ne 300 tête la ni am ñetti téeméeri bopp ci malaaka yi am na ci ñoo xam mën noo am 600 el juróom-benni téeméeri laaf moo tax léeg-léeg nga dégg kuy fooral naa xawma bi ma malaaka bi ne nangam ak nangam Allahu akbar malaaka ñaar yoon nga koy gise de benn bi bu lay jël si muy sa contrat ak sa borom jeex mu ñëw di la jël si di nga jàkkaarloog moom moo tax jàkkaarloog googu ngay jàkkaarloog moom doo mën a wax doo mën a gëstu doo def dara xëj ji ngay def di ko xool parce que li nga gis musu koo gis daf la dépassé moo waral même kii toll ci faatu muy sukuraat boobu sa loxo boo ko jëleen di ko dugal ci bët bi du gëmmu parce que gisu la li mu jàkkaar loolu la moo tax ñun la même bu fekkente ne da nga koy sa laa ilaha illallah bul ko waxal laa ilaha illallah yow dee koy waxe rek mu di ko dégg moom parce que maman yi mi ngi ci beneen xaal jamono yooyu pour wax la malaaka beneen dimension la ëpp na dimension doomu aadama bu ko gis rek ëpp na ko ñaar mooy benn bi boo waree génn àddina muy war a pour jël si sa ruux su ko jëlee ba pare ba dem mag ñu waaj li ñuy waaj génn la kër gi sang la ba nga set sang la tëral la ci buntu jàkka ji jullee la gàddu yóbbu bu la sutee suuf même pas 5 minutes foofu malaaka dina ñëw fekk la fa di la laaj boobaa di nga ko gis jaaran waaye ama bi maa malaaka yee fanaan nag nee na ma nangam Allahu akbar malaaka boo ko gisee nga am beneen soxla bu dul di ko nettali wat keneen ndeysaan moo tax malaaka mi bi ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala yónnee ci yaay Mariama bi mu ñëwee jëmmi doomi aadama la yor ndeysaan moo wax mu ne fa tamassala laha basaran sawiya mu nekk nit ku yam ëppul guddul ba mu ëpp waaye gàttul ba mu ëpp yaatuwul ba mu ëpp nekk nit ku yam rek qaalat mu ni ko inni a'uuzu birrahmani minka in kunta taqiya maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na ma musal ci yow bu fekkante ne ragal nga yàlla xaala inama ana rasulu rabbika man ka ndaw laa lu jóge ci sa borom mu ne ko boo dee ndaw lu jóge ci sa borom loo fi wut mu ne ko li ahabba laki gulaaman zakiya pour ma may la doom ju sell doom ju baax doom ju yiw doom ju ragal yàlla ñoo ngay jalok kat xaalat anni yakunu li gulaaman walam yamsasni basaran walam akun baxiya naka laa mën a amee doom te sëyuma awma borom kër te duma farantu loolu naka la mën a nekke malaaka mi ni ko mani xaala kazalika xaala rabbuka huwa ala hayyinun loolu pour suñu borom def ko comme bonjour li tax mu koy def nag wali naj'alahu ayatan linnaasi daf ko def pour mu nekk kéemtaan pour doomu aadama yi mën cee waaru gën cee mën a ragal yàlla fa muy wax ak loolu rek mu ëf biir bi fa xamal naahu mu daal di ëmb mu daal di dis ndeysaan xam nga ko ëmb du am moyen pour mën a dox bu baax mu commencé ndeysaan di det ngu di dox ndànk-ndànk da doon raam kat ak a kit di la ëmb ci sensé
moo tax ëmb sayyidatuna Mariama 3 heures de temps la ci la ëmb ci la am doom 9 heures bi Jibril ñëwee di communiquer ak moom ñu nekk ci seen dialogue boobu 9 heures 10 heures mu jël ëmb 10 heures 11 heures midi pile mu am doom jooje kat mooy Isa mit moo judd ci la 24 décembre kat bis ba dellu si di 31 décembre ñu naan ñu koy feetu waaye wasin ga ndeysaan mu la koy nettali sunu borom subhanahu wa taala ni ko ak ku tàndarma bii ngay gis de yàgg na fi dafa diyaan dafa yàqoon mais yëngal ko soo ko yëngalee dina am ay doom yu ñor nga lekk ci mu yëngal ndeysaan foofu mi ngi jàngale nit day def effort mu yëngal garab bu daal di gaar yi commencé am ay xob commencé tóor mu am ay fleur ci sensé mooy ami doom ñor ci sensé moo di dagg lekk ndeysaan mu ne ko ci sa suufu tànk mu jël tànkam dóor ci suuf mu nekk dex mu ne ko naanal foofu nga jàngat ci gis nga tàndarma lu baax ci aw mat la tàndarma soo amatee koy toll ci matu fexeel ba yëkkati tàndarma jox ko mu jëm ko lekk tuuti ndeysaan waaye nag bi mu jëlee ëmb ba am doom sunu borom yowal malaaka yi ñoo ko doon defal li médecin yi war di def mu pare ci dex googu mu sangu ci ba set raxas ci ay yéreem mu ni sunu borom problème da am na man de bu ma laajee sa doom ji fon nga ko jëlee lan lay wax ndeysaan sunu borom ni ko mani lekkal ba suur naanal ba màndi bul tiit nag fa kulli wasrabi waxrataay nii dalalal sa xel ku la mën a gis ci àddina bu la laajee foo jëlee doom ci nee leen man damaa wóor mooy lan noppil loolu nit ki li nga ciy jàngat soo nekk teg ay nit ñu tuumaal la bul tontu xamuñu naa weddi du xawma du ragal kii dindi tuumaal la déedéet man léeg-léeg ma di ko wax ay nit ma leen personnellement man du ma weddi soo dikkee wax ci man loo xam ne ni ko ci man déedéet wala defuma ko du ma la weddi wala ma lay waatal naa la def ma yooyu damay bàyyi loolu alxuraan la yàlla sunu borom ni sayyidatuna Mariama ku la wax rek ne ko damaa wóor kat mooy la noppi na nga am ñetti fan bul wax ak kenn ku la laaj journaliste yeeg ñëpp enquête bu nu mos enquête neel pat joxuñ leen doom ci ndeysaan fa la ko na fa ima tarayna min albasari ahadan fa quuli inni nazartu lirrahmani sawma ndeysaan falan ukallima yawman insiya tey de duma wax ak kenn ndeysaan mu ni ko daal bul wax ak kenn ku la mën a wax bul ko tontu dégg nga mbokk mi loolu yow jël ci leçon ndax li aaya alquran la ñoo ngi lay tuumaal wala ñoo ngi lay taqal wala ñoo ngi lay jiñ loo deful neel cel noppi sunu borom dina la setal loolu leçon boobu nanga ko jël waaye moom gis nga bi mu commencé bëgg saalit ci la dem naan man daal gis nga lii ma dal nii sama ëmb bi ma jël
ba àddina bi nar ca yàqu ay nit nar ca dem safara ngir man yàllante ni woon ma deen wala ma bañ a nekk sax ba situation bii du am ba kenn di ci dem safara ngir man mu ni yàllante ni woon xabla mitlu xabli haza nisan mu ni yàllante ni woon man ma dee sax may ku nu fàtte xaala yàllante ni mitlu xabla haza wa kuntu nasiyan mansiya yàllante ni woon pourquoi mu doon wax loolu parce que dañu sama doom ji am nit ñi dem ci werante dem ci wax ba dem ci sawara ndax tuuma bu leen des na ko jox mooy nag akus dañuy dem sawara ngir man nag man ma bañ a am sax man Mariama ma bañ a juddu sax moo gënaan ndeysaan waaye nag it sunu borom ni ko daal li ma lay wax mooy tëjal sa gémmañ bàyyi leen bébé bii moom moo leen di tontu ndeysaan bu ko defee mbokk mi soo bëggee xam yaay Mariama nan la mujje ak waa banu Israël ak est-ce que doom ja tontu na ko wala déet ak bi mu jëlee doom ji dem ca dëkk ba lan moo xew na nga nu déglu ajuma bii di ñëw incha allah bu neex yàlla den ànd ak yow ci yaay Mariama nan la mujjee ndax am na doom te doom jaxan Isaa la tudd léegi nag naka la ko yore moo ci des bu ko defee suñu leçon jeexul mais liñ amoon ci heure moo jeex boo nu toppee ajuma bii di ñëw incha allah den la indil yaay Mariama lan la mujjee ak waa dëkk ba lan la ko waa dëkk ba wax ndax tontu na leen wala kan moo tontu ak Isaa moom fan la mujj sax ban âge la dund lan la mujj ak ñim doon dundal ndax Isaa jàng na wala jàngul ak Isaa moom ban Seydina Isaa moom ban kii la woon sax dëgg-dëgg na nga topp ci ajuma bi di ñëw mbokk yi ñoo ngi leen di santaat bu baax di leen gërëmaat di amaat kontaan ak mbégte ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu di leen nag lépp lu ci jum nag mbaaxook sunu boroom la waaye lépp lu ci dëng wala lépp lu ci dul noona da ngeen xam ne jaam bu ñàkk fasaaxa ñàkk xam-xam doyadi te yàkkamti moo doon jéem rek ba tax yàqu-yàqu yi ci am yàqu ci suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy mu jub nit ñi jàngat ci loolu lañ ci yéene woon bu ko defee nag ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di santaan ñëpp di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba yal na ko saa borom doolee taxawu zahiran wa baatinan di kontaan lool di bëgg lool ci moom ci rafetalam yaatalam ak mën a maslaam ak foom ak reetaanaam yal na ko yàlla loolu lay jàppale barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di nuyu bon sama aawa bopp ndeysaan muy Kiné Xule Seyda Kiné baax na lool muy soxna si Xaadim Sarr nekk Espagne waaye leen rek ma jaaxal ci moom ma bëgg ñu àtte nu ci xam nga moom borom këram ko baax la daf may invité reer ak añ bu ma invité su ma ñëwee te Seyda Kiné moom xam na ni man bëgguma kaani bu yéegee ni maa ngi ñëw rek daf koy kaane ba bu dikkee du ma ci mën a dugal sama loxo ma bëgg na ngeen àtte ndax moom loolu moom muy def lu baax la wala déet en tout cas daal lu doy waar la Seyda Kiné ñu ngi leen nuyu baax di la ziyaara di dem nag ba Mbuur di nuyu sunu xarit Ahmed Cissé mi ngi nuy topp ci fu ne depuis OTV depuis Touba TV ba ci Sabiba TV fu nu mës a nekk mi ngi ànd ak ñu di topp Ahmed Cissé di borom këru Fatou Xule ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di responsable bu mag di jàmbaar di borom xam-xam di borom fayda di borom dignité aussitôt man léeg-léeg dama koy wax ni copié naa ci yow lu bëree bëri sëñ Ahmed Cissé ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara di nuyu mbokki Mbuur yépp in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah